ci jamono gu metti gu askanu Sénégal doon dunde xuy xamaju courant gi population bi dëkke woon càcc xaalis gu lewul ñu dolli ci situation politique bu doy waar ñépp tiit jël nguur gi aakimoo ko ku la faral mucc ku la kontar nga xeex ko violer ay droit am ci lii lépp nag la ay gone yu am pas-pas jóg ne lii dafa war a dàkk ba faw fii ci Sénégal daldi sos Y'en a marre ci atum 2011 bi Y'en a marre soso askanu Sénégal surtout ndaw ñi jox leen bopp ndax acte de courage yu ñu teg ngir delloosiwaat ngor muñ kersa ak fula fii ci Sénégal ci loole lañu créé ab manifeste ngir xamal nguur gi réew mi ñun ñépp ko bokk ñun ñépp ko moom du lu leen neex rekk ngeen di def wax dëgg yàlla mouvement social bii di Y'en a marre ca njëlbeen ga lu ñépp rafetlu la woon ngir yaakaar gu sénégalais yi amoon ci ñoom léegi nag ci suufu loolu lañ leen mësa tuumaal ay financement yenn organisation non gouvernementale yi di jokkalante ak ñoom ab xaalis bu takku te bari lool waaye Y'en a marre doon bañ ba tëdd ci naaj wi naan lii amul ay sosu neen la léegi nag lépp leer na ndax seen coordonnateur bii di Baro nee na benn organisation non gouvernementale rekk moo leen mësa financé te organisme bii doon leen financé yàgg na ci Sénégal di jàppale kuy xeex mal gouvernance léegi nag su fekkee ne organisme yi dañoo laale ak waa Y'en a marre di xejamal nguuru Sénégal guñ fi mësa fekk ngir seen intérêt ba pare gëlëmal xelu askan wi di leen ruux ci naka sudul noonu di pëcc xool réew mi wàcc seen principe yu njëkk ya waa Y'en a marre dañoo war a nërmelu jóge fi ba faw ndax Sénégal réewum jàmm la te bëgguñu kenn di ko xejamal